bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa nabiyina muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridan wa tamkin wa salli ya muminu bitaslimi ala nabiyillahi zi taalimi allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim. mbokk yi ni leen ko diggee woon te fas ko yéenee doxal mooy émission bu mag bile di njariñu turu yàlla yi. buñ ne njariñu turu yàlla yi nag tekkiwul mboolem seen njariñ turu yàlla yi, ndax turu yàlla yi mënees na ko tuddee turu yàlla, mën nañ ko tuddee meloo suñu borom. maanaam mën nga wax ni asmaullahul nangam, wala nga wax ni sifatullah. kon melokaanu suñ borom la, turu suñ borom la. suñ borom nag rëy na rëy goo xam ne lenn lu mën a yaxal ay mbiram amul. kon njariñu turu yàlla yi li mu bëgg a définir mooy lenn ci njariñu turu yàlla yi. amaana nag buñ ko defee ci titre day gudd rek, moo tax ñu doxalee ko noonu. kon ñu ñëw tey ci tur wu am solo boo xam ni dafa yor moom it ay jeexit boppam, muy al mu'minu le garant. nekk tur woo xam ne tur wu am solo la, comme niñ ko doon waxee saa su nekk. yàlla suñu borom turam yii njariñu àdduna ak àllaaxira la, te nga mën koo tuddee njariñu àdduna kese. lu tax? mooy loo ci amee àllaaxira sax fii ci àdduna nga koy wutee. kon loolu jar naa bàyyi xel. yitte yi suñu borom teg ak gàllankoor yi ak xat-xat yi ak bëgg-bëgg yi lépp mi ngi waat ci turam yi. ku ci xam yoon wooy jaar lépp loo bëgg ci àdduna ko ci am insha allahu taala. kon dañuy bañ a guddal, dañuy ñëw ci baada bismillahi arrahmani arrahimi. allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim. kon tur wi mooy mu'minu. waaw bu defee ñi jàng tubaab ngir di leen bàyyi xel, donte ñun jànguñu tubaab waaye ñu leen di bàyyi xel rek, le garant. su ko defee muy tur wu am solo boo xam ne li muy tekki mooy aji kóolute gi, maanaam ki nga xamante ni mooy sàmm, mooy sécuriser mbir yi. lépp loo gis mu am ayib daa fekk tur wi taxaw ci. lépp loo gis muy dem ba ci yàgg mu yàqu daa mel ni mooy tur wi taxaw ci. waaye bu ci tur wi taxawee rek lépp day mucc ayib. su ko defee tur wi mi ngi jàpp 136 la tur wi di jàpp. waaw lii la tur wi di jàpp. su ko defee muy tur woo xamante ni comme ni ma ko waxee dafay dox ci lépp luy jàppandi rek, maanaam lépp loo xamante ni da nga koo bëgg a aar, bëgg koo sàmm, bëgg suñ borom roof ci kàttanam ak dëgër laayam ba yàqu du ci am te it mu mucc ayib. comme ni leen ko waxee woon, émission bi ñetti xaaj lay doon. xaaj bu njëkk bi dañ ciy wax tur wi ak lu mu jàpp ci adat ginnaaw nuyoo gi. xaaju ñaareel bi ñu wax leen incha allahu rabbi tur wi lu mu làmboo ak nan la yaxee ci alquranul karim ak sunna. ndax damay wax ni lépp loo xam ne danga koy wax ci diine te muy njariñ, soo ko làmbee ci alquran dajoo ko, làmb ci sunna dajoo ko, jàppal ni mën naa bañ a bëri njariñ. donte suñu borom nag dana jaarlee ay xeeti xam-xam ci nit te du jaaree ci lu ñu xam, waaye su waaye teewul na doon loo xam rek. kon ñetteel xaaj bi kon mooy doon loolu de wax leen li nga xam ne mooy njariñ yi. képp koo xam ne bëgg ngaa jariñ ci tur bi ñu wax la njariñ la. kon nis tuut ñu dikk ci ñaareelu xaaj bi. alhamdulillah wasalli ya muminu bi taslimi ala nabiyillahi zi taalimi. su ko defee wax nañ leen lan mooy al muminu baada bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. muminu wax nañ leen ni mooy le garant, wala boog le garant di li nga xam ne ci gàttal ci ku bëgg a dégg wolof bi baat dëgg-dëgg mooy li nga xamante ni mooy kóolute gi. lépp loo ko dénk mu sàmm ko, lépp loo ko bàyyee mu ñoŋal ko. loolu mooy al muminu, mooy aji garanti ji mbir. su ko defee dafa sax ci alquranul karim, sax ci sunna. boo demee ci suratul xasr, wallahu lazi la ilaha illa huwa al malikul quddus salaamul muminul muhayminul aziz jabbar ila axir. kon al muminu foofu la saxee ci alquran, muy benn yoon kese la ñëw ci alquran ci li gën a wér te it mooy li ñëpp xam. su ko defee ci sunna mu sax ci itam. nan la ci saxee mooy Abdullahi ibnu Omar radiyallahu anhu wax na ni dafa dégg yéen saa sallam muy nekk ci minbar bi di wax daan ne bu ëllëgee yowmal xiyaam yàlla dafay jël adduna ak allaaxira, maanaam asamaani juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar lépp ngëpp ko ci loxoom. su ko gëbee nag lii lay wax moom suñu borom subhanahu wa taala danaan ana allahu ana arrahimu ana almalik ana alquddus ana alsalaamu ana almuminu ana almuhayminu.
kon mu'minu foofu la duggaat loolu nag doon lu sax lu wér loo xam ci sunna la li tax ñu koy yaxalee nii nag mooy li ma wax léegi rek lépp loo xam ni saxul ci alxuraan saxul ci sunna daanaka njariñam mën naa bañ a wóor waaye lii dafa sax moo tax saa su ne bu ñuy def émission ñuy bëgg di jiital loolu ndax moo jiitu lépp ndax ab jullit buy ñaan day ñaan ci sart yu jullit sañ a ñaanee te mooy yii ma wax su ko defee tur wi noonu la baaxoo dafa bëri nag ay njariñ bëri ay secret xam ngeen suñu borom bi mu waxee ci alxuraan ne na ngeen di julli ndax julli dafay dindi ay ñaawteef ak i bàkkaar daf teg ni waaye na ngeen tudd yàlla ndax moo gën waaw moo gën a màgg la suñu borom wax ci alxuraan te yéen saa sallam li mu ci jàngale nag ci ismullahi adam ak ci asmaul husna doy na sëkk ak li mu ci wax ci ay jagle danañ ci ñëw su ko defee léegi dañuy ñëw ci ñaareel xaaj bi wax leen képp koo xam ne da ngaa bëgg turu yàlla wi taqoog yow jariñ la ñu wax la tur wi fan ngay jaar ba mën a gis njariñ loolu léegi lay doon incha allahu rabbi kon ñu ngi ci ñetteelu xaaji émission bi ñu fas leen yéene digtal nag dëgg-dëgg ku ci bëgg a jariñu ak kan moo soxla tur wi tolluwaayi doomu aadama yi dafa wute yenn saa yi nit da ngay soxla kaaraange yenn saa yi nga soxla bayre yenn saa yi nga soxla ubbeeku yenn saa yi nga jàq te nag loolu lépp alxuraan moo ko yaxal wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was sabrati wa bashiri saabiri alladina ida asabatum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun suñu borom moo wax ni juróomi mbir yi da leen koy nattoo mooy ragal tiit yenn saa yi nga jékki-jékki tiit yenn saa yi nga xiif ñàkk waaw wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal juu'i wa naqsin min al-amwali ak alal juy tasaaroo di dem rek wala anfusi ak bakkan yoo xam ne dafay rot mooy faatu gi ngeen di dégg naan nit ñi dañuy faatu wa shamaraat ak nga bay ba mu jekk yàlla suñu borom yàq ko ak lu nu mel kon loolu nit ki aalam dafay wutee tolluwaayam day wutee kon jamono ju ne dafa am loo soxla ngir mën a dund kon tur wi nag ki koy soxla dëgg te muy ñëpp nag waaye ki nga xamante ne ci lay jeexital directement mooy ki nga xamante ni dafa soxla kaaraange nag ci wolof mooy waaw kaaraange ci wolof nag mooy sécurité koo xam ne da nga bëgg am sécurité da ngay jël tur yàlla nan nga koy jëlee soo koy wér da nga naan yaa mu minu waaw kon loolu am solo la yaa mu min ngay wax kon boo koy sikar nii nga koy sikar yaa ngi koy sikar ci lim bii nag mooy 136 wax naa ko sànq bu dee ñu jàng arab lii mooy 136 bu dee ñu jàng arab kon nit ki nga xamante ne da ngay sanc dara bëgg mu yàqu mu bañ a yàqu maanaam suñu borom ñoŋal ko tur bi képp ku ko saxal ñeen fukki fan te mooy 40 jours yoo xam ne saa boo xëyee ci bis bi lu mu xat nga def ko lim bi bari wudde muy téeméer ak fanweer ak juróom benn boo ko saxalee ku dal sa kaw dina yëg ni moom mooy yàqu waaye yow doo yàqu te su boobaa lépp loo xam da ngaa bëgg mu ñoŋ nga di ko ci fas suñu borom dana ko saafara bu baax a baax kon tur bi dafay dox ci loolu képp koo xam ne nag da ngay yor dara muy yàqu li nga xam ne ci la gën a jëm nag mooy jigéen joo xam ne dafay def saa bu jàppee ëmb rek ëmb bi daal di yàqu ana lan lay jëfandikoo tur bi mooy day def saa bu yeewu wala boog bu jullee suba ba noppi mu def ko lim bii muy 136 saa bu dee ba war a tëdd mu def ko 136 di ko ëf ci ab biiram di génne ñetti mbir yi tamit sarax mooy dafa jël ndox bu neen ndox nag mooy lépp lu ndoxe lu ñuy naan rek lu mën a doon day boole ndox ak nen ak guro di ko saraxe su ko defee moo xam rab la moo xam jinne la moo xam seytaane la moo xam lu mën a doon amul lenn loo xam mën naa dugg ci ëmbam ba yàq su amee lu ko jaaxare na xam ne daa gën suñu borom def ko waaye ginnaaw loolu seytaane mënu ko yàq rab mënu ko yàq jinne mënu ko yàq donte day koo xam ne dafa am ay àndandoo itam suñu borom dina ko sàmm suñu borom dina ko dimbali ba loolee nekk ci moom te muy ab ëmb bu mu jàpp yàlla suñu borom dana def mu mucc ci jàmm lii nag defe naa ne ku ne soxla na ko kon képp koo xam ne mbokk yi dañ laa bëgg a yàqal ci sa alal wala ñoo la ñu bëgg laa jaay doole ak ku mën a doon ci àdduna soo jëlee lii nga liggéey ko ci tur yi muy 136 nga yéene ko ci tooñkat boobu du egsi ci yow lépp loo dénkaane moo xam njaboot la moo xam alal la moo xam kër la moo xam place la nga jël ko bàyyi ko fa suñu borom dina dimbal leen liñ ci dolli nag mooy képp koo xam ne dangaa bëgg loo dugg mu sotti ba pare ngay am kaaraange ci lépp wutal xaalis mun naa doon jaaru mun naa doon loo takk bu fekkee dagan na ci yow waaye nga jël jaaru xaalis bi nga bind ci yaa mu'minu waaw su fekkee koo xam ne wóoluwul boppam nag ci wàllum sobe da koy adat su ko adatee mu dagg ci xaatim su boobaa nag ñi xam xaatim ñoo koy def kon loolu la leen indiloon ci turu tedd wi di yaa mu'min liñ ci jublu rek leen rek la
mooy ñu xam ne suñu borom lii rek la ñu joxoñ lii rek te muy aw melam boo xam ne ku ko ci làmb daj ko te suñu borom ku ko daj ci soxla moo xam daf la wala jalbu sa aajo dana faju kon loolu rek moo ko waral ñi ngi wàccee kaddu yi di wax ni dañ doon laaye biire lu ci jub suñu borom la soob lu ci dëngit suñu matadi la ak suñu ñàkk xam-xam wa salaamun ala man tabal huda salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh